mais Souleymane kii mooy Astou. wala kii mooy Binta. man ki ma présenté woon du kii de. xaru xamu. naan ma yow man du kii nga ma présenté woon keroog. mais yow. wala kii Ndeye Fatou la. mais bizarrement ak gel bi ni moo xoolee. mu xam ne kii instant bii nii kii agent bi génn mu may rey. mën nga waat ni gel bi lekku la. gel bi booy instant bii nii garaal baaxul na ko. parce que baaxul nga xëy foofu mujjee moom saa yi mooy. d'accord ñëwal kon yow la ñuy déglu. mais agent bu jour moom mbéj bi ma encaissé. yàlla rek a xam. sànq laay doogay yeewul te li ma la wax nii 2018 la. c'est que booy SB. maa ñu jàmm waaye ngir yàlla ñun xoolal man taluma instant rek maa ngi nii sànq laa jël petit déj bu ma ko reesal. mais comédie la ñu wax. non dëgg la tey xàppe la free time donc voilà tout le monde on va passer un bon week-end voilà sous le regard des téléspectateurs et téléspectatrices ñi nga xamante ni ñoom kon ni ma koy faral di waxee rek ñoom ñoo tax ñu toog ci plateau bi ñoom ñoo tax ñi leen di bégal tous les jours ñoom ñoo tax ñi bàyyi suñu activités yëpp ñëw jàkkaarloog ñoom pour bégal leen alors donc on va toujours continuer la suite des questions cette fois-ci dama bëggoon dugg ci benn domaine bu xaw a sérieux domaine bi nga xamante ni voilà quand on parle de comédie mënoo wax domaine boobu te tuddoo ko léegi yow xam nga da nga tëb rek créer sa chaîne sa compte Instagram par rapport à ça est-ce que yow tu as eu à am benn idée boo xamante ni depuis lors yaa ngi doon préparer ay séries wala soit film long métrage court métrage ba nga mën a am audace bi nga xam te ba nga am audace bi la permettre tey ji nga mën a engagé wu ci comédie nan nga tëb engagé wu ci comédie da nga toog benn jour rek yeew rek ne tey moom comédien laa bëgg a doon engagé wu ci comédie wala yow loo xamante ne li nga yàgg bëgg la.